nañu xoolandoo technologie bi ñu may ñu mën communiquer ci téléphone. booy wax ci téléphone bi sa kàddu gi sa micro téléphone bi moo ko yóbbu. micro bi day soppi sa kàddu gi def ko signal digital ci ndimbalu capteur même ak circuit intégré. sa kàddu ci signal digital bi lay dencu bi yor forme ay 1 ak 0. antenne bi nekk ci biir téléphone yi mooy recevoir 1 yi ak 0 yi. mu jot li ko ki ngay woo ci forme onde électromagnétique. onde électromagnétique yi dañuy yónnee 0 yi ak 1 yi changé wala forme onde électromagnétique bi amplitude bi ak fréquence bi ak phase bi wala combinaison bi. par exemple bu dee fréquence 0 ak 1 dañ koy jot li kañuy woo jëfandikoo fréquence bu rëy ak fréquence bu ndaw. boo réussir ba onde électromagnétique yi àgg ci téléphone ki ngay woo foofu ngay mënee wax mu dégg la ak mu mën a tontu. waaye nag onde électromagnétique yi mënuñ def distance yu gudd. dañuy néew doole buñ taseeg lu leen di kal wala ñu taseeg lu am courant wala environmental factors comme ndox ak garab. te sax bu jafe-jafe yi yépp amul woon sax onde électromagnétique yi duñ mën a daw lu yàgg ci air bi ndax ni forme suuf si roomee. ngir mucc jafe-jafe yooyu tuuru téléphone cellulaire bi moo ci xetali. dañuy jëfandikoo concept technologie cellulaire. ci technologie cellulaire bi zone géographique lañu jël xaaj ko juróom benn cellule bu nekk am na antenne boppam ak créneau de fréquence. li gën a bari tour cellulaire yi dañ koy connecté ak ay fil wala sax câble fibre optique. fibre optique yi ñu ngi ko def ci biir suuf si wala ci biir géej gi ngir mën a connecté ci biir réew mi ak bitim réew. onde électromagnétique yi nga xam ne ci téléphone moo koy def antenne bi moo koy capté ci téléphone soppi ko fréquence bu rëy bi clignoté. lampe impulsion bi day dem ci émetteur récepteur de base ak boîtier récepteur bi nekk ci antenne base bi pour traiter signal bi bu baax a baax. bu traitement bi noppee sa signalu kàddu dañ ko yóbbu ci antenne ko ngay woo fam nekk. bu antenne bi jotee signal bi antenne bi da koy génnewaat tasaare ko ci forme onde électromagnétique. après sa xarit bi ngay woo laa di jot signal bi. signal bi def procédure inverse bi. après sa xarit bi dégg sa kàddu gi. kon gis nga ne téléphone yi ñu woowee téléphone sans fil duñ dëgg téléphone yi sans fil. dañu utiliser fil moyen. nii la communication téléphone di amee. de toute façon lii mbir la boo xam ne opérateurs yi bëgguñu ñu xam ko. woote téléphone mi ngi mën a nekk seulement bu fekkee antenne bi la gën a jege yónnee appel bi ki ngay woo antenne bi ko gën a jege. mais nan la sa antenne bi di xamee yow ki ngay woo antenne ban moo gën a jege. loolu pour mu mën a am antenne bi nga nekk day soxla woon ndimbalu li ñu tuddee centre de commutation mobile. centre de commutation mobile mooy point centralu antenne yi. bala ñoo gën a sori nañ wax ci centre de commutation mobile. say données abonnement wu puce bi dañ koy denc ci benn xaaj ci centre de commutation mobile bi. centre de commutation mobile bi mooy sa kër bi ñu denc sa données yi. centre de commutation mobile bi moo denc sa données yi comme service forfait sa localisation ak li ngay def ni actuellement. boo soree barab bi nga xam ne fi leen denc données yi day am benn centre de commutation mobile bu koy remplacer bu bees. bu tudd centre de commutation étranger. ba accès ci région centre de commutation étranger boobu day jokkoo ko sa kër gañ denc données puce bi. ndax kër googu day xam chaque jour ban zone nga nekk. pour xam ban cellule de location la borom puce bi nekk. ci biir kër googu données nekk. googu sa données nekk day jëfandikoo yenn techniques yi. bi ci njëkk mooy def mise à jour localisation borom puce bi. après une certaine période. bu téléphone rombe et antenne yu bëri kër googu sa données puce yi nekk day defaat mise à jour sa localisation fi nga nekk. mise à jour bi mi ngi nekk mooy boo taale sa téléphone. nañ jéem a comprendre lii lépp nan lay amee. par exemple comme Emma di woo John. bu Emma composé numéro John. appel bi day dem d'abord ci zone antenne Emma. bu jotee numéro John antenne bi day jotali appel bi zone antenne John. léegi foofu la antenne John di xoolee fan la John nekk ci zone am. bu fekkee ne John mi ngi ci zone antenne am
appel bi dañ ko yónnee ci nu mu gën a gaawee fa mu nekk. après ñu vérifier ndax John dafay jokko ak keneen wala téléphone am dafa fay. bu fekkee John bu kenn boobu ko te téléphone am fayul appel bi day jàll téléphone am daal di sonné. bu fekkee John nekkul ci zone antenne John day yónnee appel bi centre de commutation mobile étranger. centre de commutation mobile étranger bi day xool ban zone la John nekk ngir localiser ko daal di koy yónnee appel bi. abonné leen ci seen YouTube bi NST First TED.